njariñ laa ngi ñëw leen ñu dekkal jotaay bi xëy boole waykat yi sàlloo ko nax dañuy nàmm am xel di dëkkal ñu réer dañuy yëngu-yëngal ba kër gépp jax dinañ way lu leen saf dinañ itti jàll dinañ bind xuppaate jàngale sax. asalaamaaleykum mbokk yi man maa ngi tudd Serigne Diir dëkk Thiès di membre ci troupe bi ñuy wax Anwarul Xulub. man la Serigne Malick Seck di président troupe Fikri Islamique Anwarul Xulub. maa ngi tudd Baye Ndiaga Diouf dëkk Thiès nekk membre ci troupe bi ñuy wax Anwarul Xulub. maa ngi tudd nag Abdourahmane Fall nekk tamit membre ci Anwarul Xulub nekk fondateur ci Anwarul Xulub. maa ngi nuyoo di jàmm sant ak yéen di leen ñaan te di ñaan ngeen dégloo ñu xel te bañ ñoo dégloo xol ak Anwarul Xulub ci vacances yi dara du doy. maanaam Anwar man commencé na di waajal li nga xamante ne bii moom mooy vacances kon vacances yu doy waar lay ne. mbokk man lay ñaan di lay dagaan na waajal vacances yi ci tur Anwarul Xulub ñoo ngi koy waaj nag ci ay anam yu mucc ayib ñoo ngi koy waaj. yoo xam ne dina am ay théâtre yu doy waar waaye tamit dina am ay son yoo xam ne yu doy waar lay ne. kon lépp loo ci soxla rek topp ñu ci vacances yi. rek incha allah ñu leen bàyyi xel am na yu ñuy préparé ci vacances yi. ñoo ngi koy waaj ci ay spectacle ñoo ngi koy waaj ci ay ngont yu am solo. kon xaar leen incha allah yéen suñu soxla. topp ñu ci vacances yi incha allahu rabbi dinañ la bégal di nga xam sa diine te lépp loo ci soxla sa adduna tamit Anwarul Xulub dina la. vacances yi su ko defee ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax parce que bëgg nañu liggéey bu am solo su ko defee tamit di leen wax rek ngeen sàkku ngeen suivre ñu en plus tamit ngeen di abonné. te bés kolos te vacances yi danañ ko waajal ndax lu neex du doy incha allah ba boobu. ay séquence bi doy waar kon nag en parité ndax lu neex du doy incha allah foofu la xel. kon donc waaj leen vacances yi ngeen ànd ko si Anwarul Xulub